te combat Balla Gaye numéro 2 Siteu avant moo taxaw Seck dugg na ci Modou Lo ba Modou Lo nangu woon na pare ci kaawam réunion na ak kaawam. ba avoué leen ne pare naa pour bëre ak Balla Gaye numéro 2. waaye tey jii day am xëccoo yoo xam ne boo amee ci benn kanamu champion. ndax Birame ñi ngi nekk na benn quelqu'un boo xam ne ci kanamu Modou Lo du jël avance bu Modou Lo àndul. mais bu ñëwee ba xaalis ma ne tegu ci kanamu Birame ñi ngi rek jàppal ne amoon na avant lu Modou Lo ba pare. mais xëccoo ba ca nekkoon. te loxo yi ca nekkoon te Birame jotoon na ba pare. kóllëre ay kóllëre Modou Lo yu bokkandoo xëccandoo indeendoo Modou Lo rejeté def benn pas arrière kaay ma wax la leen Siteu. dama koy cof noonu rek. na xam ne Balla Gaye numéro 2 préparé wu ko Modou Lo lay préparé. jërëjëf léegi. Zarko nag mu ngi bëri combat boo xam ne ci carrière am. waaw. war naa nangu lu nekk mu des Sa Thiès daan ko. daanaat ko. du ko daan sax. xam nga tax loolu. mooy lu mu Zarko lu mu ñàkk ci làmb Sa Thiès su ko xañ. te Sa Thiès nag dafa duggoon. mais ñii Zarko daan. amul kenn ku ci koo xam ne dañ koy tudd di tudd Sa Thiès ci angle côté niveau bëre ak niveau ndoxtu bëre ak côté xeex bu gaaw ak bëre bu gaaw. mooy Sa Thiès Zarko tegle na ay victoire nangu nañ ko. mais amul benn combat bu mu ci bëree gum. bu am repère ki digganteem ak Sa Thiès. ci digganteem ak Sa Thiès lii mu préparé combat yii du ko préparé digganteem ak Sa Thiès. mais mooy Zarko na réglé doon nit. Zarko dafa crasse. Zarko gën a yeewu ci waaw yeewu na mais des fois. mais bu nit mun laa daan nga gën koo yeewu. non dafa war a yeewu ci làmb. làmb il est temps pour Zarko yeewu ci parce que kii mi ngi wax léegi Zarko addunaam yëpp bëreeg Balla Gaye la ci bëgg. mais bu bëggee bëreeg Balla Gaye nag na doon nit réglé. xam nga bëri professionnellement. xam nga âge ayca vas-y. âge damay ba ñu ne buur farati la. non ci nga dëkk non garawul. yow boo faree ci Zarko amul problème. ba nga ñibbee yàgg na. combat bii ñu jëm combat Zarko la. non lan mooy combat Zarko ci lan. maa ngi ñëw. Sa Thiès am na ci de. non mais Sa Thiès mënut a jàpp Zarko daan ko toog ci kawam nga ne. et Sa Thiès jotewul ci defet. si defet contre Eumeu Sène. combat am la de. waaw tonton ko daan. parce que Zarko daan na Sa Thiès yoraam d'énorme combat bu Sadio la woon ak Baye Mandione. ak Baye Mandione. waa kay. wax na dëgg. combat bi combat Zarko la. lu tax. fi mu ko jëlee la Zarko gën a nekk mbër. d'accord na. cassette bii ñuy seetaan ci Zarko Sa Thiès. action ba fa gën a dangereux Zarko amul penalty ci kaw Sa Thiès. waaw penalty bu leer. kon Zarko telewul bëre ak Sa Thiès. waaw mais la deuxième chose. li ngay wax ni solution pour Zarko daan Sa Thiès mentalu Zarko li ngay wax ni du solution pour Zarko daan Sa Thiès nak rek non ndax bu li problème bakkan ngay waxee tey quoi bakkan ngay waxee. waaw bakkan lay waxee non bu waroo waxee bakkan. waaw bakkan lay ndax lii Zarko bu la diggee yow du daan Sa Thiès. waaw ba tey. xam nga daan Sa Thiès. waaw ba tey mooy da ngay wax Zarko loo xam ne nii bu tëddee ba guddi. yow doo pëtaxal Zarko te. non du pëtaxal man aw ma man Sa Thiès daan Zarko kenn du ko sacrifié mais man yooyu concerné moom. kenn du sacrifié Zarko fekk maa ngi dund. Zarko da koy wax li am. Sa Thiès amagul daanaka mbër mu am repère boo xam ne Sa Thiès 10 fois. fan la Zarko mën a Sa Thiès 10 fois te xam nga kañ lañ koy xam. waaw kañ lañ koy xam le 22. fan la Zarko il est plus sérieux xam nga ni Sa Thiès. non dama ne. boo ko xoolee teewam bii ma gis ba gis bi ko bës invité. nga xam ni Salif liggéeyul. waaw non c'est-à-dire non liggéeyul. buur xam nga. non buur. buur waxatu lamb de. buur say analyser. Sa Thiès fait partie des meilleurs lutteurs. billaay wallaay dalay mu ngi xam na ko. Sa Thiès Sa Thiès li mu di am non expérience la. Sa Thiès lii mbër dañoo am lii. quand même bu leen fàtte ne Sa Thiès ki daan gars yi moo ko daan mi Omar Kane rek. Omar Kane rek la daan ñëw bu Gris Eumeu Sène daan ko. te Eumeu Sène ni ko daan da koo yóbbu frigo. Eumeu Sène da koo imposé loo xam ne nekkul ci moom da koo yóbbu ci sama rakk nga. sama doom nga sama fils nga yow da ngaa baax nga yor dama lay message. Zarko bu indiwut leneen lu bokkut ak li mu daan indi du daan Sa Thiès. ba le 22 te am na loo xam ne bu ko defee du daan Sa Thiès xam nga loolu. Sa Thiès ASBK mu ngi préparé comme ni Zarko di préparé woo. bokk na ci combat yi gën a métti ci làmb. ndax Sa Thiès daa juum contre Eumeu Sène te daa bëgg rectifié wu ci Zarko daa bëgg a daan Sa Thiès pour bëri ñoom Balla Gaye. te da koy daan kon buur buy wax na wax làmb. da koy daan te bañ a waxee ay man Grand Yoff laa dëkk ak Yaraax laa dëkk. làmb dépassé na loolu. dafa am benn kii bu mu ci wax rek. parce que buur analyse am tey du analyse bu objectif. mais man analyser ko ma. waaw man maa ngi ba sax fu ma analyser. non dafa mel ni ñoom dafa mel ni man la ñoon xaar. ndax xam nga kii mu ngi fi di wuy téléphone sax ba tey
day mel dañ ko naan. waxal buur bu ne prix ne ñërmit waaye sàppali ba nga ne lay laa ni cëpp bàyyi la ma analyser le combat. non mais analyse non ça dañ lay bëgg a wax dañ lay bëgg a wax Sa Thiès mën na jàpp Zarko du ma daan ko pare nga bëgg a taxaw jël Zarko dañ lay duma daan dañ lay bëgg a wax nii la ko dumay daan Zarko mission bi la ko tax a song c'est-à-dire al bi ne prix ñu tekk la war nomba non dañoo taal Zarko bi mission bi la moo tax a song man ne ban duma la ko duma fii mais dañ koo déclaré coup fii ban coup moo la fi def mais xoolal Fadam ban coup la fi jël Fadam Zarko mi dañ ko ralentir ci vidéo bi ju war ma coup Sa Thiès daa xaaj Zarko xoolal ko droit dóor amu ci dafa daa xàcc bu ñëw ku nga wax nañu wax daa xàcc bu ñëw xoolal et puis xàcc bu bon la Sa Thiès xàcc xoolal xàcc bi xoolal lu ko góor lu ko xàccal Fadam ni day ragal yàlla yow mi yaa war a ragal yàlla yow mi yaa war a ragal yàlla ko waxal ko li am bu bëggee daan Sa Thiès day respecté Sa Thiès ñu génn foofu lu bokkut ak lim na indi le 22 ngay comprendre man Zarko daan Sa Thiès daan man lamba ba ñor mais dama lay wax li mën a nekk Sa Thiès Zarko daan na mbër boo xam ne mën na koo jël repère ci combat ak Sa Thiès pour que daan Sa Thiès day dem préparer gi leneen lu bokkut ak lim daa indi ci la Zarko daal dafa amul mu bëri ci en tout cas retouram bu ko bëri Sa Thiès combat bi fi mu ko teg Babacar retouram musu fa teg combat ci giiru dundam mani voilà d'accord le 22 dina leer waaw mais nag Bour il faut nga xam benn affaire yow booy kaay sarre ma sama portable sama xol baa ngi tàng sax kaay sarre ma sama téléphone Zarko moom lu bàyyi ci lamb jox na géwél di man da awma danañ ko gunge le 22 waaw ma ne ak toutes les 66 voilà de la commune de Grand